سفر بمزة جنة سفر بمزة جنة سفر بمزة جنة ساتري رب البرية البدن ساتري رب البرية البدن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di am mbégte ci ànd ak yéen ci jataay yi nga xam ne ci la ñuy waajale màggal Touba di waxtaane itam lu aju ci màggal Touba ak ni nga xam ne noonu lañ koy defee ak ni mu gën a baaxee ak ni mu gën a dëppoog ngërëmul suñu borom ak ni nga xam ne noonu la gën a dëppoog mbégum sëriñ bi ku ne xam na ne màggal Touba sabab bi dëgg-dëgg mooy sëriñ bi moo nu woo ci ñu santale ko yàlla xam ngeen ne sëriñ Touba dundam gépp dund gu barkeel la gu yéemu gu xar baaxe goo xam ne li ci ne ci ay njariñ yàlla kese moo xam ni mu toll moom ci boppam wax na ne xuzutu xayaatan laa tura li xayri mujizatan baanat li udni xayri am naa dund goo xam ni ci man rek la ko yàlla jagleel maanaam ku dul man amu ko di su ko gisaat ci keneen yeneen jëmm itam ndax xar baax la dund gi mu dund xar baax la ci xar baaxi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama moo taxoon mu nekkoon kiimaanu jamono li wax ne lastu ashukku abadan fi kawni jaaral badi ajaban lil kawni waaw yàlla dajale ci jëmmam ji ak doxam bi ak dund gi mbir yu bare yoo xam ne yépp lu yéeme la lu xar baaxe la lu dem dayoo la itam ci njariñ ñeel mboolem mbindeef yépp waaye nag tukki bi da cee mën nañ ne da cee raw tukki bi géej gi ndax ci la lépp tàmbalee ci la lépp sababoo itam ci la lépp baaxee itam yàlla def bi mu demee ci géej gi ni ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mu baax ma daan waxee suñu borom day def at mu ne at mi mu njëkk bi mu demee rek muy fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar tolloog maanaam weeru septembre ci 1895 ba mu demee nag ba bis ba delsi lañ ko teg ci nattu suñ borom day def at mu ne bu ñëwee dañuy ful nattu ya buñ ko tegoon daaw fukk dañ ci yokkaat yeneen fukk muy ñaar fukk bu déwénee ñu yokkaat ci yeneen fukk muy fanweer wala bu déwénee ñu yokkaat ci yeneen fanweer muy juróom benn fukk noonu la suñ borom doon doxaleeg moom ba tukki géej gi jeex nee na suñ borom nag tàmbali di ko fay gi nag muy def lim ko fay ci tukki bi yépp bu at mi delsee mu xool lana toll lu ni toll mu fayaat ko di doxal ak moom noonu moom noonu ba ni sëriñ bi ñëwee njaareem bi mu ñëwee njaareem nag Cheikh Abdoul Ahad nee na ci la wax ne man kat li ma yàlla fayee ci sama tukki bii kawe na sama njort ba tax na maa ngi sàkku ci képp koo xam ne sama mbég sa mbéga maa ngi sàkku ci yow bis bi bu dikkatee ngeen di ma ci sant la yàlla wax ne lu ci waay man na ko ci def li dale ci ganaar ba ci giléem wax ne itam lu ci waay def maanaam ñaar bu ñu dendee kii di ko fonk kee di ko ñàkk fonk ki ko fonk waxtu ne danañ gis la muy rawee ka ko dul fonk wax ne itam képp koo xam ne yaa ngi ma koy fonkle di ma ci sant la yàlla bu ñu demee yowmal xiyaam la ma am ci tukki bi du la ump te li mu am ci tukki bi yàlla kese moo xam ne mu toll ay mbiri zahir la ak mbiri baatin yi moo raw ci misaal sëriñ bi wax na yennati mbir yoo xam ni am na ko ca tukki boobee te mooy fa la àgge ci nekk jaam boo xam ne yàlla kese moo ko moom dañoo ubudiyal xaalisa nga xam ne yàlla bëgg ko kenn àgg ci kamalul wusuli ilallahi ca la àgg itam ci kamalul yaqini
wal maarifati billahi subhanahu wa taala. suñ borom def ko xarit, def ko soppeem, mu nekk mu dëkkaaleeg suñ borom tabaraka wa taala. loolu nee na ci tukki bi la sababoo. ci tukki bi itam nee na ci la ko suñ borom defe muy xadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama, def ko muy liggéeykatub rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne moo ko donn ci zahir ak ci batin, jiite mboolem diine jëpp, wuutu ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko doxal, di ko tasaare, di ko jàngale, di ko yeesal, di ci doxe na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan doxe. loolu ci tukki bi la sababoo. ci tukki bi itam wax na ne ci la ko suñu borom joxe sirru alquranil karim wa nuuruhu wa barakatuh, mooy secret alquranil karim ak leerug alquran ak barkeb alquranil karim. ñu wax ne nusia li nuurul lisaani wal kitab azmaana xidmati, ak ñu wax ne mallakani alqurana rabbul alamin, xawaytu fi alqurani sirran wajaba an laa yazaala abadan muxtajiba. yooyu yëpp muy barkeb alquranul karim ak jëmmi alquranul karim nee na ci tukki ba la ko suñu borom tabaraka wa taala jagleele jox ko. ci tukki bi itam mboolem awraad yi ci kaw suuf nga xam ne mooy secret yi suñu borom yi ci kaw suuf rek, ndax wirdu wu ne, tariqa bu ne dafa am wirdu boppam. wirdu woowee mooy secret tariqa ba, ndax léppi tariqa ba, leerug tariqa ba ak barkeb tariqa ba da cay ne, nga xam ne ku koy jëfandikoo da nga dem ba àgg ci secret yi tudd yàlla yooyee, azkar yooyee ak awraad yooyee, nga xam ne mboolem koo gis mu jaar ci tariqa ba am ngërëmul yàlla ci awraad yooyu lañ jaar. awraad yooyu yëpp nag ci géej gi la ko suñu borom joxe, jaaree ko ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, muy wirdu saadali ak wirdu qadiri ak wirdu tijaani. am na rasulullahi moo ko jox nam ko joxe woon seeni worom, loolu ci géej gi la ko amee. ginnaaw géej gi ca gànnaar la ko suñu borom dajaleel ci wenn wird, muy wirdam wii di al wirdul maxuudu min allahi bi wasitati rasuli sallallahu alayhi wa sallam yaqadatan laa manaaman. wax na itam ne ci géej gi la ko suñu borom def muy ab jant. xam nga adduna bii nu ne dafa am jant boo xam ne mënuñu koo ñàkk, muy suuf si nu ne mënuñoo ñàkk jant bii ngi seen. siraajan wahaajan la ko suñu borom tudde. waaye nag baatin itam aalamul malakut itam mënuñoo ñàkkub jant. jant ba nag mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mooy siraajan muniiran. ñaari jant yooyu bokkuñu. Sëñ Tuubaa nag nee na foofee la ko suñu borom defee muy ab jant boo xam ni dafa tiim lépp, di leeral lépp, di tëbb ñëpp, di jox ñëpp itam, kuy jaruñu itam jaare ci moom. wa bi turaqi xisbaka alxufaada. waaw loolu nga xam ne ak ndono la ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. loolu yi nee na ci biir tukki wala ko amee. ci biir tukki bi itam la suñu borom naaguloo iblis ci moom, nga xam ne amatul aw yoon ci moom. waaw la ma waxoon ne inna ibadi laysa laka alayhim sultaan, nee na ci tukki bi la ko suñu borom defale. ayyasa minni llahu inda jeewali iblisa id naadaytuhu bi yaa wali, naadaytuhu bi yaa nasiru yaa wali kafaytani iblisa inda jeewali. ci tukki bi itam wax na ci tuyaaba yu bari yu ko ci suñu borom defal. wax na ne ba mu nekkee baafali te mooy fa mu njëkk ne di làmbar ne, nga xam ne nit ñi ñoo tudd baafali, yaakaar naa bu ma juumut, bu dee fa ca topp muy Maayomba nit ñi ñoom xeet woo ca ne ñoom lañ tuddee galwaa. fa mu njëkk ne nag muy baafali, nee na ba ma fa nekkee at ya ma fa def suñ borom dama caa fayee mboolem at yi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ci tartan mook saxaaba ya, lam leen fayee ci jamono yooyee moom la ma fayee ci diir ba ma nekk làmbar ne. loolu tuyaaba ju kawe kawe la. bi fi mujj ne itam muy Maayomba muy niti galwaa yooyu, nee na mboolem awliyaw yi ak borom xam-xam yi jëfe seen xam-xam liñ def ci jaamu yàlla, moo xam yi yàlla waral ci ñoom la wala yàlla sopp, wala mboolem luñ mës a def te yàlla nangu ko, la leen ca yàlla faye ñoom ñëpp jox na ma lu ni toll ci diir bi ma nekk Maayomba. nee na foofee ca géej ga ca Maayomba foofee la ko suñ borom defee mu mel ne safinatu Nuux, di gaalug mucc gi nga xam ne ku ci tàbbi raw na mucc na itam adduna ak alaxira. ndax xam ngeen ne Sayyidina Nuux alayhi salaam ab yonent la woon ci jamono, mu woote kenn gëmu ko wala ñu néew topp ko,
suñu borom digal ko mu defar ak gaal ba mu ko defalee yàlla taw def asamaan si taw boo xam ni dafa am mbënd moo xam ni dafa labal mboolem li ne woon ci kaw suuf ba mu des ñi àndoon ak Seydina Nuux te nekkoon ca gaal ga gaal googee nag nga xam ne mooy gaalu mucc ga sëñ bi nee na ci Maayomba ci tukkib géej gi ci la ko suñu borom dafa muy gaalu mucc nga xam ne ku ànd ak moom ku aju ci moom faw di nga mucc insha allahu taala adduna ak alaxira waaye ak aju ci moom it am na aajana jëfe ay ndigalam ak bàyyi ay teram ak yeneen yu baree bari yoo xam ni mëne suta wax lépp ñene yàlla notal na ko ay noonam mayee na ko fa xam-xam boo xam ni jëliwu ko ci njàng mooy al ilmu ladunni di suñu mën a wax ne abdan min ibadina atinaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman nee na itam ci tukki boobu ci la ko suñ borom puukarewoo fi kanam ambiya u yëpp waaw fi la ko suñu borom defee itam muy maanaam képp ku nar a texe rek faaw nga bëgg ko fi la suñu borom defee itam malayka yëpp sopp ko jinne itam ña ca gëm yàlla ñëpp sopp ko loolu yi ak yeneen yu baree bari muy ay xéewal yoo xam ni boole ko nag ngërëmul yàlla lu ànd na ngërëmul rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lu ànd na ngërëmul xulafaul arbaa ak mboolem nit yàlla yeeg ñu baax ñi xeej yi suñu borom yi loolu yi nag ak xéewal yi yeneen yi nga xam ne mu ne su ko wax lépp moo tax sëriñ bi wax ne bis bii nga xam ne moo sabab ci la lépp tàmbalee maa ngi sàkku ci képp koo xam ne sama sa mbéga bu dikkatee nga ne ma ci sant la yàlla cant googu yi sëriñ bi wax na ko ci bërëb yu bari xasaayit yu bare bari yoo xam ne def na ko ci sant yàlla waaye da ko wutal bis itam bisub sant yàlla loolu it ci murid gi rek lañ ko gisee wax dëgg yàlla Sëriñ Tuubaa rek lañ xam mu am bis boo xam ne sant yàlla kese lañ ciy def moo tax mu wax ne waajahtukal yawma bi shukrin laa yura inda siwaaya wa li gayri lam yura dinaa la sant cant goo xam ne xeetu cantin woo xam ni ci man rek lañ koy gisee te mooy bisu màggal Tuubaa bii nga xam ne bisub sant yàlla la waaw sant nag ku ne xam na ne suñu borom ci moom moo ko digle wax na ne fadkuru ala allahi laallakum tuflixuuna ak wa amma bi nicmati rabbika fa xaddis ak icmalu ala daawuda shukran wa qalilu min ibadiya shakur suñu borom dafa wax ne santkat yi dañoo néew ñii sant ñu néew a néew lañ iblis mu bon moom yi sax bi muy wàqanteeg suñu borom wax na ko ne ko dinaa fexe ba nit ñi kenn du ci sant sa xéewal yi dinaa fexe ba ñoom maanaam duñ nekk ay santkat wala tajidu aktharahum shakirina loolu la waxoon suñu borom Sëriñ Tuubaa nag moo tax mu def nuy ay maanaam nuy ay santkat nga xam ne bu dajee màggal Tuubaa xéewali suñu borom yi nga xam ne moom la xéewale sëriñ bi te xéewale nu ko nun murid yi itam te jaar ci sëriñ bi ndax ànd gi ànd ak moom rek xéewal la gu rëy rëy goo xam ne dara wéccu ko xéewal yooyu nag moom la ñuy sant foofee nde fi ne mënoon nañ faa daje di fàttaliku méttit yim jaar ku ne xam ne tukki bi buñ ci dikkoon mooy li gën a metti doomu aadama yi kese nituk neen mënta tegoo mënta xajoo mënta attan mënta dékku itam li nga xam ne moom la sëñ bi dékku ci at yooye mu nekk ca tukki ba ndax lu ne am na fu mu waxee ci jasaaw sakol atuf ne lu dul ruugu génn la ma fa daj moo gën a metti loole kon lam fa daj yàlla kese moo ko xam waaw wa duna imtixaani fitanu kulli mamxuun képp kuñ mas a nattu nee na fitne yiñ ko teg moo raw mboolem nattu yuñ mas a teg doomu aadama kon daj na fa lu ne waaye loolu noonu bu ñuy màggal Tuubaa duñ ko fàttaliku ndax sëñ bi dana ko fàtteloo waaw kulliyati stagnat an ishtikaa yi la sëñ bi daa wax maanaam sëñ moom dawul fàttaliku yu mettit yooyu moom ci cant rek la nekk danaa wax ne saxala ni maanaam jëmmi sant yàlla ci boppam da koo soxlaal wëlis an dikri madin min bala ni mu ko waxee maanaam wëlis fàttali ko la weesu woon ci ay tartar moo tax kon sant googi mooy buntub ubudiya mooy buntub njaam gi nga xam ne moom la suñu borom soxla ci jaam bi moo tax Sëñ Tuubaa daa ko digle ne da ngeen ci farlu te xéewal yépp ngeen di ko delloo ci moom ndax sant mooy buntub ndolleen la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna adabi la shadid bis boobu nag nga xam ne sëñ bi da ko wëlbati muy ak cant ndax gis nañ ci biir lislaam ji ñoo xam ni
seen kilifa dafa amoon ay métit ci bis ñu koy fàttaliku at mu ne di gën a mere bay merewaale ña nga xam ne seen yoon nekku ci woon waaye Sëñ Tuubaa daa wëlbati ba nun buñ demee Tuubaa doon fàttalikooti suñ xel du dem sax ci métit yooyu mooy li ma waxoon léegi li mu wax ne chagalani shukru ilahin qabila kulliyati an dicri madin min bala waaw shughiltu bi shukuri an tadakkuri ma qad jara bayni wa bayna al askari Cheikh Mouhamadul Fadil mu baax ma nag Sëriñ Tuubaa diirub ak nekkam da koo digle woon waaye kenn ku ne sa kër nga ko daa defee Cheikh Mouhamadul Moustapha itam bi mu fi nekkee kenn ku ne da nga ko daa defee fa nga ne ñëpp ko daa fonk itam mag ñi sax ci jamono sëriñ bi wax ne demoon nañ ba nar koo tuddee ak tabaski sëriñ bi daana wax ne néewuma de moo gën tabaski waaye yéen de moo gën ci yéen tabaski ndax liñ ci am ci ay xéewal yàlla baaxee nu ko ci jaarale ko ci sëriñ bi xam nga amee wuñ ko ci tabaski taxoon na mag ñi ñoom dañ ko daa waajal ni ñuy waajalee tabaski am na ñoo xam ne sax dañoo àggoon ci wax ne man kat bu amee menn xar dama koy bàyyi ba màggal ma rey ko ndax Seydina Ibrahima alayhi salaam li ma sëñ bi defal defaluma ko loolee moo taxoon sëñ bi ba dañ ko daa tuddee tabaskiwaat loolu Cheikh Abdoulaye wax na ko sëñ Cheikh itam mel na daana ko wax waaye moo tax sëriñ bi nag aaye leen tur woowu ne man duma kuy sos bidaa bu ko kenn woowati tabaskiwaat nañ koy woowee màggal ne sëñ Cheikh daana wax ne turu màggal wi ci moom lañ ko njëkk a déggee waaye diiru nekkuk sëriñ bi ci 1918 ndax ñetti wax da ci am ci mag ñi ñu wax lu tolloog 1918 am ñu wax lu tolloog 1920 am ñu wax lu tolloog 1922 nga xam ne kon bu ñu jàppee la gën a sori muy 1918 dañuy xam ne kon tiiru boobu ba ni fi sëñ bi ba niñ ko noppee gis ni mu ko doon màggale murid yëpp di ko màggale noonu mooy kenn ku ne fa nga ne rek ngay def ay xéwal ay berne ak loo mën ci jaamu yàlla nga màggale ko bis bi sante ko suñu borom tabaaraka wa taala Cheikh Mouhamadou Moustapha itam diiru ak nekkam noonu la Cheikh Mouhamadou Fadil nag moo ko woote ca Touba bi mu ko wootee itam waxtaan yi mu ci def wax na ni ñuy màggale te wax na ne bal azimuhu bi tilawati alqurani wa dikrillahi taala tabaraka wa taala bi anwaihi wa qiraati alqasaidi wa itaami altaami lilyatama walmasakin wa silati arrahimi wa ziyarati alsalihina wa ma jara majraha nee na ngeen ko màggale ci jàng alquranul karim moo ci jiitu moo tax Cheikh Abdoul Ahad mu baax ma moom bi mu toogee xalifa dafa diggaloon murid yëpp kenn ku ne bu màggal jubee nga fexe ba jàng ñaari kaamil benn kaamil bi ñu def ko haddiyee rasulullah sallallahu alayhi wa sallam beneen kaamil bi ñu def ko haddiyee Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa arda sëñ Seelu moom bi mu ñëwee yokk na ci beneen kaamil digle ko ñu di ko ñaanal xalifa bi moom ci moom ñu di ko ñaanal ginnaaw bi itam xalifa bi rek képp ku fi toogal sëriñ bi boo jàngee kaamil yéene ko def ko haddiyee rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jàng beneen kaamil yi def ko haddiyee Cheikh Ahmadou Bamba beneen kaamil bi nga def ko haddiyee ki fi ne ak mboolem murid yëpp loolu ci jamono Cheikh Abdou Lahad gis nañ ne murid yëpp ko daa def ba jamono ji itam bari na murid ñu koy def te lu mat a fonk la ndax ndigalul sëriñ bi la te dara ëpp ko solo ci màggal Sëñ Fallu itam moom la jiitaloon dañuy gis ñu bari bëgg cee génne wàlluk jaamu yàlla gi naan berne rek la waaye ku xam Sëñ Tuubaa dana xam ne Sëñ Tuubaa wóotewul lekk kese déedéet loolu Sëñ Tuubaa du ko woote Sëñ Tuubaa moo waxoon ne wal tajaalul juu'a taamakum abad maanaam xiif na nekk seenu xewlu gi gën a rëy gi gën a neex ci yéen kon kooku du woote lekk kese berne yi nag ci la mooy itaamu taam loolu Sëñ Fallu wax na ko waaye Sëñ Fallu boo gisee lim jiital mooy jàng alquran moo jiitu ci li ñuy màggale la ca topp mooy tudd yàlla ci xeet tudd yàlla yëpp xeet tudd yàlla yi bari na jégglu yàlla istighfar ci tudd yàlla la bokk wax laa ilaha illa allah loolu ci tudd yàlla la bokk salaatu ala nabi goo man rek allahuma salli wa sallim wa barik ala sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi salaatu goo man rek ak lim boo ci mën a def rek loolu ci tudd yàlla la bokk waaye Sëñ Fallu da cee teqi xasaayid yi wax ne jàng xasida itam da ko tudd moom kon jàng xasida ci biir tudd yàlla la bokk waaye da ko cee teqe mu nekk yëfi boppam nga xam ne kenn ku ne itam war naa fexe ba diir ba nga fay ne loo mën a jàng ci xasida nga di ko jàng te yàlla kese tax te bañ a neenal waxtu ya bañ faa ne di wër ak di xewlu kese ndax loolu moom pexem seytaane rek laa ko jàppe mooy jàpp ne màggal gi moom xewlu kese la déedéet màggal gi jaamu yàlla moo ci jiitu ndax sant buñ ko waxee li koy jëmmal lépp ay jaamu yàlla yonente bi sallallahu alayhi wa sallam danaa woor bisub altine
biñ ko laajee lu tax dafa wax ne ci laa gane àdduna nga xam ne moom day sant yàlla ci xéewalu feeñ gi mu feeñ waaye gis nga ci koor la ko firndele donte màggal nag du bisu woor sëñ bi daana wax ni itam bu leen ci julli ndax bëggul ñu sos bidaa waaye jàng alquran ak jàng qasida doog a ñëw nag sëñ Fallu teg ci nag itaamu taami lil yataama wal masakin mooy def ay ñam joxe aw ñam te di ko jox ña ko aajowoo te mooy jirim yi ak miskin yi noonu la ko sëñ Fallu waxe loolu lu ci am solo la ñam yi dana bari léeg-léeg waaye ñañ koy jox itam ñu nekk ñu ko aajowoo loolu moo ci ëpp solo kon berne itam ci la bokk ndax sëñ bi daa waxoon li tàmbalee ci ganaar ba ci gileem lu ci waay def lu ci waay am rek na ma ko ci defal bu ci kenn def dara mu bari ba nga yéem ko waaye bu ci def dara bu ci kenn def dara mu tuuti bam xeeb ko itam mi nga ko Cheikh Mouhamadul Fadi teg ci silatul rahim mooy jokkuk bokk ni ñuy màggale bokk na jokkuk mbokk boo demee ci dëkk ba ña nga fa xam ñuy say mbokk te nga gëj leen a gis na nga dem ziyaar leen te yàlla kese tax njokk mbokk nag buñ ko waxee mooy ñi nga xam ne duñ la seet si duñ la siyaar si duñ la jokk ñooñee ñoo ci jiitu waaye bu dee ku lay siyaar rek nga di ko siyaar loolu yonente bi daa wax ne loolu du jokk loolu du jokk laysal waasilu bil mukaafi loolu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon nekk noonu sëñ Fallu teg ca ziyaare gaañu baax ñi ziyaaratu saalihin gaañu baax ñi nag ña ca jiitu mooy ñene ca biir suuf ñene ca seen dëri àjjana yooyee te mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu ak njabootam gu sell googee ñooñee ziyaare leen moo ca jiitu ndax ñoom ña ngay dund ca biir seen dëri àjjana yooyee te dërub àjjana ku ne xam na ne yonente bi moo waxoon ne xabru bi ab xabru benn mu nekk dër ci dëri àjjana yi wala mu nekk am pax ci paxi sawara aji gëm bu ca tëddee dërub àjjana lay doon te Sëñ Tuubaa mooy sangum ñi gëm yàlla kon bërëb bam ne dërub àjjana la àjjana nag ku fa dugg yoon suñu borom daa waxoon ne lahum ma yashaa'una fiha mooy loo ñaan rek yàlla loo bëgg rek yàlla fekk la ca kon dem ziyaare leen faggu fa dafa jox leen ni hadiya te faggu fa li nga mën a faggu ci li jëm àllaaxira tàmbalee ci loolu ak luy jagal adduna te ñaan yàlla daal mboolem sa yitte jëpp loolu ndax foofu loo fa ñaan rek yàlla jox la ko amul sikk kon siyaare sëriñ ba moo ci jiitu ak njabootam gu baax googe ak armeel yooyu armeel yi nga xam ne moo armeel yi ñu fee siyaare yëpp rek nga xam ne mag ñaa nga fa ak gaa yu baax yi nga xam ne ñooy dund ci kaw suuf it mooy sëriñ su baax si kenn ku ne am na sëriñ boo demee nga siyaar sab sëriñ ak loo ca mën a dolli ci ay xeeti siyaar am na fa bërëb yoo xam dañ koy siyaare lu mel ne aynu rahmati bëtub ndox la boo xam ne ci jamono sëñ ba lañ ko la bënnoon sëñ bi tuddee woon ko aynu rahmati def na ci ñaari xasida ñaan na itam képp koo xam ni naan na ca yàlla jël xolam boole ko ci xol yi ña texe ëllëg dumma fuaada charibin minha ila afidati alladina faazu bil ila an il qulub bigsil biha kulla uyub wa indaka jaalha mafatih al ghuyub wax ne xol yi ñi ciy naan yàlla na nga ca jaare ci ndox mi raxas ca mboolem sikki yi ñu amee te nga def ko muy caabi buntub xëybu ci ñoom ci defal leen ko ci seen xol yi maanaam ubbi seen xol wala na kon du ndox mu mel ne ndox yi ci des mata barke loola dem fa ziyaar fa naan fa te bañ a dugg nag ci yeneen yi nga xam ne xëy na amul cëslaay te amul njariñ te sëriñ bi diglewu ko anam gii daal nga xam ne moom Cheikh Mouhamadul Fadil wax na ko Cheikh Saliou Mbacké mu baax ma itam daana ca yokku ne ta'zimuhu bi sunnati mooy nañ koy defee anam gu tegu ci sunna nag mooy lépp loo xam ne am na cëslaay ci lislaam rek am na cëslaay ci diine loolu mooy sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lépp loo xam ne mën nga koo delloo ci waxi yonente bi wala ci alquran wala ci jëfi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolee na nga jàpp ne ci sunna lay tàbbi loolu nag kon ni ñuy màggale gàmmo rek noonu la ñuy màggale màggal Tuubaa te bañ caa yokk dara Sëñ Tuubaa ci moom daana wax ne alaya shukruhu bi fardin wa sunan indahuma wa inda daari dil minan dafa wax ne man ni may sante mooy def farata ak def sunna ka fa ne di màggal itam bu mu topp riirum màggal bi ak yëngu bi ba fàtte masalan farata yi julli yeeg waxtu julli yeeg yooyu loolu itam ku koy def yaa ngi yàq sag màggal daal la ci jiitu mooy def farata yi loo ci mën a teg nag ci jaamu yàlla ak ci lu baax
nga teg ko ci te yàlla kese tax loolu ku ko def da nga fa jële lu kawe ndax màggal ay xeet la. am na jenn waa ju baax joo xam dafa wax ne tuuba liman xalla fii tuuba axaa thiqatin yurja lahu alxayru wal irfaanu wan nuuru ki wàcc tuuba te ànd ak pas-pas ànd ak pëstéef ànd ak wóolu suñu borom tabaaraka wa taala kooku de am na xéewal gu rëy ndax faw mu am dara faw ñu berneel jëmmam yurja lahu alxayru mooy xéewal yi jëmm yi lay berneel wala ñu berneel xelam mooy irfaan maarifa faw mu jële fa xeeti xam-xam yoo xam ni bernde lay doon ci xelam wala ñu berndeel ruuxam ndax ruux gi itam foofee dana la fay wàcc ci ay leer yu bàyyi ko fi suñu borom tabaaraka wa taala ak ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam di wàcc ci sëriñ bi leer yooyu itam ku ca taataan loolu mooy màggal gi gën a kawe. kon ñetti xeeti màggal yooyu moo am mën nga yóbbu sa jëmm boo demee da nga fa fekk bernde jëmm yi te mooy xéewal yi lekk yeeg naan yi. mën nga yóbbu sa xel boo fa demee da nga fa fekk bernde xel yi te mooy jataay xam-xam yañ fay def di wax ci lépp. boo fa yóbboo nag sa ruux nag loolu mooy màggal gi gën a kawe da nga fa fekk ca leeru suñu borom loo xam ni dana mën a dundal sa xol ak sa xel ak sa ruux ba nga màndin woo xam ni dootoo marati mukk nag ilaa yawmi diin yàlla na yàlla boole ci ñi nga xam ne ñooy màggale noonu. kon noo ngi sant ñëpp di siyaar ñëpp di ñaan yàlla mu àggale na ci ak jàmm te lépp amee ci jàmm ak xéewal lañ fay sàkku lépp yàlla jox na ko ci daraje sëñ Tuubaa te defal nu daje ceeg mbégum sëriñ bi ñu daje ceeg ngërëmul sunu borom tabaraka wa taala wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. safaru bamsatin junnatun safaru bamsatin junnatun safaru bamsatin junnatun saatali rabbul bariyatil badal saatali rabbul bariyatil